Mais ay kono lej rek so nga bleka ak meew. The fact that we made this in the name and in the house of God. Now hay ceebu jën yaamul jën yoo xas nga si def. God will also be a part of contributing. Say te nga làkk olof bi nga dégg yow déggoo anglais ay kon yow dama ne sa Akon City bi fan la tollu. Man bu may commencé Akon City dama bëggoon ñëpp xam ko. Waa lan moo tax nga bëggoon ñëpp xam ko nag. dama bëggoon ñëpp xam lu may def comme ça Sénégal mënu ma jàppale. waa léegi yow jàppale nañ la wala. lu ma yëg mooy du jàppale. kon lan nga yëg. yàq rek laa yëg. yàq c'est que yow xam nga fan nga juumee mooy bi ngay waaj a def dara di ñu ko wax ñun ñëpp da ngaa foogoon ne cat du jàpp kaana xanaa. léegi nag lu may def du may wax dara dama koy def rek noppi. loolu de laa la gën a gisee Sénégal fii dafa am yoo xam ne dafa yéex de. lépp a yéex. lépp a yéex mooy lan soo koy gaawal muy gaawal ko. bon da ngeen di jàppale. jàppale si naka loolu sa yëf la di yow rek yaa ko war a def. mais su fekkee man rek maa koy def day yéex kay. mais warta yéex kay. bon da ngeen di jàppale. lan moo tax nga bëgg ñu jàppale. parce que sooy jàppale mooy gën a gaaw mais su fekkee man rek maa koy def. waa su fekkee yow rek yaa koy def lan la. waaw day yéex kay. maam dégg naa bëggoo karaw yu sëq. karaw rek laa bañ. mbaa kon xoole woo ba sa karaw yi nekk si yow yëpp sëq. karaw yëpp a sëq. karaw yëpp a sëq yan karaw a sëq man de bopp bi rek laay gis. bu fii rek du ngeen gis bu leen gis yii rek de yi ci suuf mën naa takk nag. takk nag bu ñaata. nag buy jar 800 000 nag. ah kon de karaw yooyu sëq na yan karaw la. sama karaw a soog ko. yow xanaa doo ko wat. dama ko gëj a wat. dee ko wat nag mbaa sa karaw poqtaan yi jëxamul. dafa jëxam nii. puus ma ñu baal ma laaj maanaam est-ce que nit war nay wat boppam lu bari. sa watu warul di jege. waaw doo wax ak maam Ndiaye mii moom nga xam ne du watu moom du wat dara. mais nag del wat yii ak bi ci suuf. dama ko wat nii laa koy bàyyi. waaye yaa xam nga bàyyi ko noonu man lan moo tax bëggoo watu laa xamul. xam nga lu tax. xaw ma ko de. karaw feeling la ci jigéen. yow est-ce que xam nga lan moo la yóbbee wax ju bari. sama karaw jox ko yee. waa ju baax. jigéen nan la war a mel biir néegu sëyam. da nga war a bari feem jonge maanaam. caga-cagalu sa biir néeg. waaw loolu laa xamul loolu laa bëgg nga leeral ma ko. mas nañ laa jurgóor di la walis. maanaam dugal fii jurgóor. waa di def lan. naaw. non loolu moom mosuñu ma koo def. essayé ko. mbaa wóor na. essayé ko. waaye léegi su ma ko defee lan moo ma siy fekk. léegi nga may sa kër baay te doo ko tey. kon de du ma ko def yow guddi gi looy daj. man dañ may raay guddi may xaran man. sa bopp bi la ñuy raay xanaa. yooyu damay nelaw loo. su ma la déggee yow dafa mel ni sa cus yi ngay bañ ko ko laal. sama noonu damay dem hôpital ñu coppatil ma cos yi. kon de yàlla boo dee kon sëy loolu yëpp da nga ko ciy daj. man ab sëy nu méttee. sëy dafa metti. sëy. waaw. man da may sëy métti gi muy métti sax. waaw man ne damaa foogoon sëy dafa neex yow loo fay def ba sëy metti noonu. kuñung yow kay lii moo tax sëy bi metti. yow moom ni ngay sëyee metti na di kon boo nee yareet nooy def. ba suba jàmm nday bay xajal ma tëdd waay.